onge bila bismillah inna wali yàlla mbokki internet yu Xeweul TV ñu delluwaat ba tey ziyaarewaat leen joxaat leen seen wàccuwaay ci bu wér a wér ci taamu ak safoo bi nga xamante ni rek safoo ngeen ko ay programme Xeweul TV rawatina seen plateau bii di wareefu koor ñu jagleel leen ko ci weeru koor gi di am yaakaar bu baax a baax ne ni yéen a ngi abonné ngir am rek li nga xamante ni moom mooy seen ay information ay vidéo lu mu mënti di doon rek di jàll fii ci seen plateforme digitale Xeweul TV comme ni ngeen ko xamee saa su nekk rek wareefu koor duma ciy wéet benn yoon damay am saa su ne rek mbégte ak bànneex di ci janook ak oustaz Medoune Beye yaa oustaz ziyaare waat naa la bu baax a baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Mari. alhamdulillahi wahdahu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. wasalaatu wasalaamu ala man la nubuwata baadahu sayidul jinni wal amlaaki wal basari sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallahu mu mel ni ñu ngi ak yéen ci seen émission wareefu koor tabaarakallahu war ci ànd ak soxna Ndeye Mari ci ay question réponse soxna Mari waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa oustaz xam naa moom fi mu ne fi koor gi toll nii ndax jamono yi daa xaw a tàng loolu macha allah yéen bee yéen ñi moom xam naa ne waaw dina xaw a doy waar lool ci yéen waaye nag yàlla baax na bu ko defee rek yaa oustaz ñu daal di tàbbi ci li nga xam ne rek mooy waxtaan wi tey nag li ñu fas yéene waxtaane yaa oustaz mooy ginnaaw teggin yi dañu waxtaane li nga xam ne rek mooy li dagan ci ki woor. waa tabarakallahu comme ni nga ko waxee rek tey li ñu fas yéene waxtaane yi nga xamante ni dafa dagan ci ki nga xamante ni dafa wóor mu mel ni bu ñu doon xool yi nga xamante ni dafa dagan ci ki wóor ba ñu see jiital mooy as siwaaku maanaam socc ki nga xamante ni dafa wóor dagan na ci moom muy socc waaye ban socc la war a soccoo mu ne ki wóor dagan na ci moom mu socc waaye socc bu woow la war a soccoo socc bu woow ay bu fekkee socc bu tooy la nag loolu dañ koo sib ndax tooyaay bi mën na génne ay ferñeent yoo xamante ne day jàllale ci sa biir moo tax ki nga xamante ne dafa woor dagan na mu socc waaye socc bu woow lañ ko digal mu soccoo ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan bu ma bañul woon a sonal sama xeet wi dinaa leen digal saa yu ñu jàppee ba pare rek ñu socc saa yu ñu jàppee rek ñu socc yonent bi nag nee bu ma leen bañu woon sonal kon ni nga fay diggee mooy digle na ko digle boo xamante ne digle bu simple la maanaam bu ko nit jullit ñi defee moom moo ko gënal bu ñu ko deful aywa moom itam daan na ko faral di def rek balaa muy tëdd aywa sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon socc la sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def lu bëree moo tax mu santaane ko bi ci des mooy ñaareel bi mooy al i'tisaalu maanaam dagan na ci ki nga xamante ne dafa woor koor gi tàng lool ba sonal ko muy dem di sangoo ndox maanaam di xëppoo ndox pour tooyal yaramam wala mu jël ndox di ko sotti ci boppam wala yu demee noonu nee na loolu dagan na ci ki nga xamante ni dafa woor du yàq dara ci kooram ñetteelu bi mooy al madmalatu min ghayri mubalaghatin maanaam dagan na ci ki nga xamante ni dafa woor moom muy gallax ndiku waaye nag du jàll ci li nga xamante ni moom mooy buleem du fa jàll aywa kon loolu bokk na ci nga xamante ni dafa dagan ci koor waaye nag waxuñu nga def ko comme sa genre gi ngay ni ñuy def nga xamante ni daanaka tabaarakallaahu bu ñuy galaxndiku dañuy tànk loxo ndox bu ñuy yàbbi tuuti loolu waxuñu ko li ñu wax mooy rek nga galaxndiku tooyal sa gi ma génnaat aywa ñeenteel bi mooy al isbaaxu li janaaba ci nga xamante ni dafa fanaanoo janaaba maanaam dafa ànd ak boroom këram ba xëy bi muy xëy nag sangoogul woon maanaam ànd naag boroom këram ci guddi gi tëdd nelaw bi mu yeewuwaale janaaba war a sangu ji set nee na loolu du yàq dara ci kooram dafay dem rek mu sangu ji set daal di continuer kooram te loolu soxna Aïcha radiyallahu anha ak ummu salamata ñoom ñaar ñoo seede loolu nee na nashhadu ala rasulillahi in kaana la yusbihu junuban min ghayri ihtilaamin summa yaxtasilu summa yasuum soxna Aïcha ak ummu salama nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun fekk nañ ba tàyyi muy yeewuwaale janaaba te fekk géntul
kon la nga fay déggee mooy dafa ànd ak soxnaam mu yeewuwaale janaaba te géntul ba mu yeewoo mu dem sangu ji continuer kooram kon loolu dafay wane ni ki yeewuwaale janaaba loolu du yàq kooram bu ko defee juróomeel bi nekk al iftaaru lil murdi'i aw il xaamil ida xaafata ala nafsihima aw waladihima maanaam ki nga xamante ne dafa ëmb wala muy nàmpal nee na kooku dagan na mu bañ a wóor su fekkee dañoo ragal seen bakken wala li ñu ëmb su fekkee dangaa ragal ni soo wooree indil jafe-jafe sa bakken wala li nga ëmb ne su boobaa may nañ la nga bañ a wóor su dee da ngay nàmpal te ragal ni kii may nàmpal ka su ma wooree dinaa ko lor may nañ la nga bañ a wóor muy juróom benneel bi mooy alfitru fi safari maanaam ki nga xamante ni dafay tukki kooku may nañ ko it tabaarakallaahu mu bañ a wóor aywa waaye nag ci ñetti façon tukki yi mu waaj a lim ba de jiitu mooy an yakuna safaru alxasr maanaam faaw tukki bi nekk tukki boo xamante ni distance bu ñu mën a wàññee julli la lu mel ni fii ak Dakar wala Saint-Louis wala yu doon noonu mën nga cee wàññi sa julli kon mën nga cee bañ a wóor waaye nag bul fàtte ni alxuraan nee na wa an tasuumu xayran lakum yàlla nee na may naa leen ngeen bañ a wóor waaye su ngeen wóoree moo gën ci yéen dëgg la aywa kon muy benn ñaareel ba mooy faaw it mu nekk loo xamante ni tukki bu dagan la tukki bu dagan mooy nga dem di jokk ji mbokk wala yu demee noonu waaye fekkente ne tukki mooy yàlla la ay xale ñoo organiser sortie rek ngeen war a dem tukki ji wala ngeen war a dem tukki boo xamante ne tukki caaxaan la su boobaa doo ca sañ a wàññi bañ a wóor ñetteel ba mooy an yabitul fitra fi safari faaw nga fanaanooy man mii kat dama fas yéene tukki suba kon duma wóor doo bàyyi ba xëy rek doo koy def juróom-ñaareel bi koy tëj mooy ngay ñam lekk te fekk dañ cee am aaju yaa ngi togg bëgg a xam saf na xorom wala saful xorom wala kaani nga ñam ko pour xam ko boo paree nag yàbbiwaat ko loolu dagan na kon juróom-ñaar yi mooy yi dagan ci ki nga xamante ne tabaarakallaahu dafa wóor yaa oustaz am na solo bu baax a baax waaye nga baal ma rek yaa oustaz ñu dellu siwaat ci li nga xamante ni mooy juróomeelu ponk bi ci ki nga xamante ni rek dafay nàmpal ci daganal nañ ko mu bañ a wóor waaye ndax da koy fay waa ki nga xamante ne dafay nàmpal wala mu ëmb moom ñoom ñaar ñëpp ci am bu loolu weesoo ci ñoom rek dañuy fay koor gi koy fay su loolu weesoo rek dañuy fay koor gi tabaarakallaahu macha allah mu mel ni rek amatina solo ci yaa oustaz ay leeralam ci li nga xamante ni rek moo di laaj bi tey mu nekkoon rek li dagan ci ki woor tey waaye itam gannaaw li dagan lépp ci ki woor lañ ko daganal ci koor gi yaa oustaz ana lan la ci mën a jariñoo aywa mu mel ni moom koor nag dafa am njariñ yu bëree yoo xamante ni moom lay indil ci ko def mu ne ba ca jiitu mooy koor daf lay jàngal muñ koor daf lay jàngal muñ su fekkente ne yàlla dafa la dogal nga nekk borom xaalis nga xamante ne heure bu la neex lekk heure bu la neex naan loo bëgg a lekk ngay lekk loo bëgg a naan ngay naan dara jëfewu la nee na jamono boobu soo continuer ci xaal boobu mën na la yóbbee ba nga beew waaye benn weer bi la yàlla di tàggat nga bàyyi loolu lépp mu autorisé la ni la heure bi ngay def lii heure bi ngay def laa nee na loolu dafa lay delloo siwaat ba boo naroon a beew sa doo mën a beew kon loolu dafa lay jàngal muñ bu baax a baax muy benn muy wayan faaw al jism nee na koor dafay jariñ yaram parce que boo xoolee nit ki daanaka comme moteur rek 11 mois dafay daw boo xamante ne lu mu neex lekk lu mu neex naan amul sens interdit amul heure commencement amul fu mu yem waaye nga gis ni boo ñëwee ci koor gi suñu borom day mel ni daa freiné sa machine boobu doon daw mel ni da koy rétrogradé da koy defaraat moo tax yonent bi doon wax naan suumu tasixu wóor leen ndax ngeen wér kon koor dafa am ay njariñ yu muy def ci biir yaram mu doomu aadama bi muy tamit dafay def moom koor ci nga xamante ni dafa am xaalis ba heure bu ko neex lekk heure bu ko neex naan nee daf koy indil mu mën a commencé yëg lan mooy mettitu xiif ak lan mooy mettitu mar ba loolu mën a nooyal xol bi toj ko mu yëg len la faqiir yi ak miskin yi di yëg ñi ñàkk te amuñu li ñuy yëg jamono bu nekk ba koy dunde
nee na moom bis bu jugee ci koor gi loolu dafay toj xolam yedd ko ba nga xamante ni dina commencé nag loolu mu am mu ci dimbali miskin yi di ci dimbali ñi nga xamante ne dañoo ñàkk ngir lan ngir li nga xamante ne jànkonte na ko ci biir ci bëccëgu weeru koor yi nga xamante ne woor na ko yooyu mooy li nga xamante ne dafay def njariñ yi nga xamante ne da koy indil ci ki nga xamante ne tabarakallah dafay wóor. macha allah yaa oustaz am na solo lool ba tey rek yaa oustaz nga daan ñuy fàttali ponk yooyu dagan ci ki woor. am na aywa ponk yi juróom-ñaari ñu waxoon. ba ca jiitu mooy assiwaaku socc. bi ci des mooy al i'tisaalu mooy ngay sangoo ndox wala ngay xëppoo ndox ci sa bopp bu mu ci mën di doon. ñetteel ba mooy ngay gallax ndiku. ñeenteel ba mooy ci fanaanoo janaaba dagan na mu continuer woor. juróomeel ba mooy ki nga xamante ni dafay nàmpal wala dafa ëmb kooki di yolamal nañ ko mu bañ a woor waaye su jàllee daf koy fay. juróom benneel ba mooy kii tukki dagan na ci moom mu bañ a woor waaye nag tukki boo xamante ni dafay nekk tukki wàññi julli wala tukki bu dagan ak tamit mu fanaanoo ñàkk a woor gi ci guddi gi. juróom-ñaareel bi koy jeexal mooy faaw moo ki nga xamante ne dafay togg te war a ñam xorom wala kaani may nañ ko mu ñam ko waaye bi sart mooy daf koy yàbbiwaat wala mu raxas gémmiñam. macha allah yaa oustaz tabarakallah amati na solo lool mu ngi noonu ponk yaa ngi noonu ci li nga xamante ni moo dagan ci ki woor waaye itam ngeen gis li nga xam ne rek baaxe na leen ko ci njariñ yi mu mel ni amati na solo lool ñuy am mbégte saa su nekk rek moom yaa oustaz Medoune Beye di janoo ak moom ci suñu ay laaj ci seen plateau wareefu koor mu leen di dégtal nag ay tontu yu leer a leer te wér lool nag su ko defee rek ñu joxante waat dig daje ci suba ak jàmm ak salaam ci waxtu wi ci beneen ponk yaa oustaz. waaw tabarakallah comme ni nga ko waxee rek ñu ngi leen joxaat dig daje ci beneen émission incha allah rabbi taala ñu war a continuer ak yéen ci wàllu wareefu koor durant le mois de ramadan bi yëpp incha allah rabbi taala in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.